ragneko ci ngui koy meuna gëna saydo te ñu ngui koy meuna gëna déggé ndax bu yalla bindé nit ñi def ci ñom ay capacité ak ay force physique et morale et spirituelle da ko jox mu am li nga xamantene bi moy moy bëgg bëgg manam pass pass donc di irada ngir mu meuna saytu yoyu ba meuna am li nga xamne moy équilibre waye nak lolu lu ci djublu lepp mu am ci li nga xamantene bi mom moy saada daare ni manam fi ci adina ngir mu préparer fa nga djeb ci fele donc à l'akhirah ndax yalla neena kharaqal mawd wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala kon lolu nak dafa yoni ay yonent yo xamantene bi ñom ño ñew pour ñu tek nit ñi ci kaw ray bobu li ala yakuna linnasi ala hujjatu ba'da rusul kon lolu mo organiser lolu tek ko ci fo xamantene bi day defar relation digënté nit ki ak boromam ak digënté nit ki ak bopam ak digënté nit ki ak ñi nga xamantene bi ño la bokul société bi mu doomu adama yi loy nga xamantene moy recommandation yi nga xamantene bi mo jogé jëlent yi ak jogé ci al mujjad doni motax Seyd Touba bim defé révolution bu mag bobu nga xamné mom lañ ko mëna tuddé mu jog gis niñ doon jangé ak diko jangé diko sako xam xam mu né mom bayina jangalé kessé ci théorie mais dé ci bolé pratique kon lolu muy lu am solo lo xamanténi bi kéro la xéwal ben révolution bo xamanténi bi ñëpp gis nañ li nga xamné mo jaré ni bi ñëpp joggé jëm ci ñi di wut alal ñi di wut nguur ñi di pouvoir mom mu jog di wut défar nit di sako défar nit kon défar nit gogou ci xam xam lañ ko mëna jaré kon comme niñ ko wara waxé toujours ci gattal ko waxtu gu dut muy lu am solo lo xamanteni bi wa ko Seyd Touba yépp ku ne am nga ay mission yu bari ku ne am nga ay ciir yu bari waye ciir ya gëna ragnelu ku ci bi nga xamanteni bi mom la Cheikh Mohamed Moutra yoron muy jang ak jangalé ak yenen mission yenen waye bobu bokku ci gëna ragné kon ñepp xam nañ ne tay bu aggé fi mu ag mok ñenen ndax Seyd Touba mu doon jangalé kenen jang waye mom ci façon bi nga xamanteni bi fofu la ko tégon bi Cheikh Mamour ñëwé lepp lo xamantene bi ma nga fon mu yok gën ko deugural ndax lolou day wone ne lepp luñuy sos te tek ko ci deug tek ko ci xam xam de nga bañ ko tek ci lo xamantene bi ay calcul wala ay xalat ngay ngir yalla kep ak defar nit lolou day jëm kanam ci kaw lolou ñu ne tool yi man liggéey Seyd Touba bari na yiñ ko mëna bayele bari na newuñ bi mo def li bi mo def le waye mom tool bi mu nek muy tool bo xamantene bi tay bu ñëwé ci yeen ruuj kon bu dello lamu ji ak limuy gop lo la leen bëgg wax ndax bu ñëwé fi ñëw ngir wax ne comme ñu ko wax neena ñëw ngir sonlé way dafa ñëw ngir son dafa ñëw ngir li nga xamanté moy message bi nga xamanté bi moy message Serigne Touba ci bu dëgg bu vérité jaamu yalla ak djub mom la ñëw donc diko véhiculer té lolu ñu xamné kon tay comme ni mu ko waxe yoonu mourid danaka sax kenn du ci laaj bilan parce que kenn solo du laaj bilan comme ni ko waxe amna ño xamanteni buñu jëbule seen adiya dañu jël almet bolé ci wa daru salam ne seen bi bu ko nexé mu tal ko waye xel dina dal ci nit ki bo dé cheikh ak mom donc diko safo di and ak mom ci liggéey bi lég lég nga am lo xamanteni bi sama classe bi nga xamné xeyna soba leen ci yobbu dinañ ci jéma léral touti ci lañ xam lo xamanteni bi sax donté lolu bokut ak djiblu wayu seigne bi waye nak day bax lele nit ki cede li nga xamanteni bi mom la xam comme nim ko waxe ndax lele amna cede yo xamanteni bi buñ ko jëmele ci nit nit ku gatt xel man nako tax ak yafus man nako tax mais mom gannaaw lepp luñ wax ci lo mom ab soñé la koy jappé day japp soñé japp ni responsabilité la japp nak kon kat warna ma fexé ba li nga xamanteni bi xeyna yaakaar nañ ko ci man kon ñu fekk ko ci mom toujours non lay doxé ba taxna amna yu bari yo xamni waye nak ko xamanteni bi tay bu fiñ joggé ñew ba déwén da ngeen di sét lan moy bilan bilan bam fi ñëwé daw reine bu ñëwaaté nga xamanteni bi ñaata centre de silence mom fi inauguré ñaata nit ñu am ay diplôme ñaata témèr nit ñom diplôme yo xamanteni gëna yalla ci ligéyam la ñaata salle de classe la maintenir hein ñaata manam professeur la fay 72000 élèves boko calculer nek chaque professeur dina jangal 40
40 personnes kessé té lolu yombul 1800 professeurs mom mi ngi leen di maintenir kon kon lolu nga xamantene bi ku jox leppam yalla nga xamantene bu ñëwé fi route bu démé nek ci toile ya bu gobé lan moy résultat faté bopam faté personnalité faté intérêt personnelam lim def lepp nga xamantene bi da waxu ci kërru bopam kër bu mu doon tabax bo xamantene bi sax bu gudd nit ñi lu ko wax ba ñëpp do wax ah non genn kat mi ngi tabax ben man ad yépp gisu ko mu yok genn dara mi ngi tabax genn ñu leer né lolu résidence Cheikh Amadou Bamba numéro 1 université bi bu aggé ñi fi ñëw di ay professeur jogé ci Europe jogé Amérique mëna nekk ci ay condition yo xamantene bi yëlé ñu kon ku jox lepp yalla am yalla ba faté bopam kon ngeen xamné mo ngeen andal kon lolu wax ko sax duñ bëgg ñu ni wax mais dina gëna ndax ba bi Ibrahima laaje yalla posé ko question mu ne ko xana da nga gëmu mu ne ko dédé wayé ngir sama xel dal kon ñu xamné kon li dina bokku ci li nga xamantene bi dina leen sawara ngeen xamné ki ngeen andal tay tool bi nga xamantene bi sas bi top bi te boyul bokku na ci sas yi nga xamantene bi ñoy sas yi nga xamantene bu Serigne Touba ñëwaatoon tay mom du ci soppi dara gis nañ bu ñuy di préparer di tabax seen sato mom mi ngi tabax centre d'excellence mi ngi tabax école bu ñuy di tabax seen kër mom mi ngi ci lool ba yegg ci li nga xamanteni moy université bi nga xamanteni moy université Cheikh Amadou Bamba ay milliards ko defal mu nekk ci te lepp lu mu am mu def ko ci ba sax nga xamanteni bi manam gissoo bu fi ñëwé ba ni fi joggé fa muy démat bu nekkul inauguré jakk mi ngi inauguré école ah mi ngi defi conférence ñi genn manam ñi def graduation lolu mom moy résultat bi nga xamanté bi mom la gop ci tool bi nek kon yeen ñuko and ak mom lolu ku leen ko waxut sax yeen nga ci waye dina bax ngeen wax leen ko ndax waqfu lillahi ta'ala cheikh mohamed moutra lañu dëkk gis mu def ko fi sénégal ko xamanté bi la nga am né nga jox bako yalla doom du ko don xarit du ko don mayewo ko yalla ko mom mom limi def lepp fofu la ko jëmé kon ñu xamné tay ba la nga xamanteni bi mom la Ousmane defone nit ñew ñu andi mom mu am marchandise mu bari dekk bepp ñak kene amu dara ku ñew fay ko prix mëna gis na lopp lolu ku ñew fay ko prix mëna ba yag ñu dajalo ne ko dédé ñun kat ñoy commerçant dekk bi kene neeku fi kon yow kan ngay wax moy len ki nga xamanteni bi boko défalé ben mu fay le fuk té dina ko yok ba sayu mané ne len def na ko bi yalla kon nit nga ko xamanteni bi leppam jox nako yalla nang doone lepp lu jëm ci yalla yeggal nako ci yalla kon lool rek lañ amul lu ñu di wax ta ñu gor gor lu tax xamna comme ñu ko waxe li nga xamanteni bi moy crise amo crise économique du dara ndax luñu mëna jall la mais li nga xamne moy crise de valeur bi nga xamanteni bi ci éducation ci xam ak jang ragné lañ ko mëna manam contourner lañ ko mëna jallé lool mom ci la nek mo tax toujours ay waxam lool lay wax kon ñu ngi jéggulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.